ay néew moom la. kon ñi taxaw di jëm ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. lu am la. lu am la. Sonko ak Diomaye nag day yëfi yàlla. ñu bari sax neen day diggante bi day mujjee tas. te so naa. ñu bari dañ koy wax ñu koy faral di ko wax. naan diggante bi nekkatul grand théâtre keroog gis nga ba ñu ñëwee rek ñu ne ñaar ñi moom li ñu xaw faral di gis. xam nga Sonko. mook Diomaye seen diggante dafa am lu ko lu ci ne. te nit ñi xamuñu ko. man président Ousmane Sonko lu bare ci Sénégal fii dafa am ñoo xam ne ñi ngi tudd turam ak di jëf jëm ci moom waaye xamuñu ko ñun dafa am lu ñu bëggoon ma wax la ko. Sonko dafa gëm yàlla ñun dañoo bëggoon Sonko dem ci palais bi ñun yàlla ñëw def ay mbiram Diomaye dem ci palais bi kon liñ bëggoon amul man nga ne ñu bëgg Sonko bañ lu ko naqari ba ne ko Sonkooy Diomaye ba tey ñi ngi ci Sonko de Diomaye mi nga xam ne toog na bëggul woon sax numéro 2 tey buñ ne ko yaay Sonko nga xam ne Diomaye moomu tey Sonko miñ jàppoon ne mooy jiitu Diomaye ñëw jiitu ko lu garaaw a ngi noonu mu ànd ak gëm yàlla ak nangu topp ci ginnaaw Diomaye Diomaye fi mu ne mënul fay sénégalais yi lu dul li ñu bëgg ci président Ousmane Sonko mu defal ñu ko muy lan ñun dañoo soxla Sonko gis ko ci palais bi mu jiite waat réew mi ndax jàmm laay yéen réew mi man ni ko Diomaye Sonko la mën naa loolu laa gis ci moom pas ay xuloo pas ay xeex pas ay séparé wu loolu mën naa ne Sonko man ñu dem ba mu jiite réew Sonko day diriger Sénégal te dana ko jiite Diomaye nekk premier waaw jërëjëf bëgguma wax maa ngi wax lu ëpp sax Sonko daal li ma mën a wax ci gàttal Sonko loolu man de ñaare daaw ma wax gaañu loo xam ne day dañ waaye daal Sonko dana mos de insha allahu rabbi kon ba mu ko waxee loolu la ñuy xaar bi gars yi commencé ba tey ci biiru jaxase yi ak ñu ne dañu bëgg ñu xuloo am ñoo xam ne ñoom seen bëbët mooy ñu nekk ci jàmm président Bassirou Diomaye bu mu ne bañ koy neex ne Sonko day xool sa chaise bi da koy lonne waaw mu ne na ko xool Sonko Diomaye moo gën a yéene Sonko palais bi Diomaye moo gën a bëgg a fal Sonko te ndamu Diomaye daf ci bokk ci yi ñu ko war a konteel nii mu Sonko lii mu def ci Diomaye it dafa ameel bor Sonko waaye waxuñu ñun palais bi dañ koy dondonte waxuñu dañ koy wujjante ngeen ko waxee ñu jóg pareegu leen de non ñu ko bëggee defee nii yow mii sax liñ taxawal dëgg-dëgg buñ demee ba ci yëfe bu la neexee nga ñëw mos aman mi yëf yi des na toog leen yëf yi des na dama la bëgg wax na la ku jàpp ne yëf yi dañ koo téye nii rek foowe ay xale ñëw coow wala ngay gis ñuy jëmbantu ay garab nga naan ñii dañuy fo danañ fo ba defar réew mi dafa am lenn lu ma yéem dama xamul ndax seetlu boobu itam nga def damay seetlu en général nit ñi nga xam ne dañuy attaqué Ousmane Sonko yépp wala ñuy wax ni salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partager fan yii yëpp nag defuma vidéo 2 jours yi mais nekkoon ci affaire yi rek abonné leen di like di partager déglu ngeen Serigne Mara Niass ba pare déglu ngeen bu baax baax li nga xam ne loolu wax ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko vidéo bi nag xaw ma yàgg na xaw ma yàggul man daal dama jékki-jékki rek gis ko vidéo bi am lu mu def ci man quoi ma ne xaaral ma dugalaat vidéo bi xaw ma kañ la woon xaw ma yàgg na xaw ma lu bees la mais Serigne Mara Niass li nga wax noonu yàlla nekk dëgg quoi amiin yaa rabbil aalamiin mais ñi nga xam ne ñoo yaa xam ci Ousmane Sonko ak Diomaye am problème kii jëm nii kee jëm na li ñooñu noonu est-ce que duñ dem naa ni noppalu quoi xam ne loolu lu mës a am ci àdduna ndax ñaar ñoo xam ne bi ñuy nekk yow fekkee woo nga bëgg leen a séparer bi ñuy ànd yow fekkee woo ñoom bi ñuy nekk ay xarit yow fekkee woo ba ñuy bokk nekk Pastef yow fekkee woo bu ñuy tuddante ay doom yow fekkee woo nga ne ñaar ñooñu da nga fexe def say pexe ba ñoom ñaar ñu xaajaloo quoi kii jëm fii kee jëm fële Diomaye nag waxoon na fi ne kuy xaar nag seen diggante tas bu yëboo nga dem noppalu xam ne loolu mos a am quoi ñun ñi ànd ak ñoom tamit loolu lañ gëm loolu lañ jàpp ndax Diomaye bi ko gaay laajee ne dafa am ñuy wax
Ousmane Sonko dafa tëgg bëtam ci seet bi nga xam ne foofu nga toog Diomaye ne Ousmane Sonko bu ko neexee sax mu def loolu bu neexoon Ousmane Sonko sax mu def lu raw loolu noonu ndax def ko mérité Diomaye loolu la wax nee na def ko mérité koo xam ne yaa ngi ànd ak moom lu ëpp 10 ans ci ginnaaw di xeex pour moom mu toog ci seet bi di xeex lu nekk ngeen daj ko pour Ousmane Sonko toog ci seet bi kese tey jii ñëw Diomaye bi nga xam ne moo doon xeex pour Ousmane Sonko toog ci seet bi far yàlla dogal Diomaye boobu noonu toog ci seet bi Diomaye loolu la wax quoi ay waxam kese laay nekk di waxaat bi ko journaliste yi fekkee pale loolu la wax quoi nee na pexe bi mu doon def pour Sonko toog ci seet bi ba léegi nii jógu ci moom ci pexe yooyu noonu ba léegi nii pour Ousmane Sonko ñëw toog ci seet bi waaw ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko parce que ñun ñi ànd ak Pastef ñun liñ doon def yépp di xeex suba ak ngoon pour Ousmane Sonko toog ci seet bi ñoo ngi si ba léegi nii duñ ci teggi tànk gëm naa ne Diomaye ni ñu ko waxee woon yaakaar naa ne dara changé wu ci man nag dama dëkk ak ay ñoo xam ne fii nii ay nit ñu doy waar ñoo xam ne ay 100% APR lañ léegi ñoom bi Sonko ne Diomaye mooy sama candidat ñoom dañoo taxaw di xas Ousmane Sonko di xas Diomaye naan Diomaye mootul président Diomaye nii lu nekk ñu wax ko xam ngeen ñooñu noonu doon wax loolu lan la ñuy wax léegi Diomaye lañu fal mooy suñu président Ousmane Sonko du mës a nekk président Sénégal naan Diomaye du Sonko Sonko du Diomaye ñoom loolu la ñuy wax léegi quoi wax ju rafet boo xalaat rek ñoo ngi koy waxal Diomaye wax ju ñaaw joo xalaat rek ñoo ngi koy yegg Ousmane Sonko naan Diomaye bëggul Ousmane Sonko quoi Sonko na dem naan yàgg-yàgg Diomaye dina dàq Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko baaxul fàtte nañ ne Sonko moo ne woon voté leen Diomaye fàtte nañ loolu noonu bu yàgg nee nañ nag léegi Diomaye na écarté Ousmane Sonko ndax daf ko yàqal quoi nee na Diomaye daal problème bu mu am ak Sénégalais yi daal Ousmane Sonko la quoi fàtte nañ démb de ñëw ci tey non lii mooy vrai naafeq man daal kolonaay daal noo def ñu wax instant bii nii ne xam nga ñooy naan Sonko du mës a nekk président ci réew mi 2029 bu ñëwoon nii Sénégal yi fal Ousmane Sonko da nga déggaat yeneen wax yu bees wala instant bii Diomaye bu démissionné woon organiser ay élection ñu fal Ousmane Sonko mu nekk président da nga dégg genre wax bu nekk dañ ko dégg ñii daal comme que noonu def ñu wax Diomaye Sonko waxoon na la ko sa noonu démb bi la yéene woon dee yéene la tëjoon na la kaso sax tëjoon na la kaso sa noonu démb bi la tëjoon kaso yéene la nga dee tey moo nekk di la tagg est-ce que war nga nangu loolu noonu sa noonu démb de bu lay tagg tey ay pexem bu juboon barki alxuraan bés ni ki bésu tey bii nii du la fekk quoi ba ngay tala naan da ngay nekk président ñoom fexal nañ leen lu nekk Ousmane Sonko Diom Pastef yépp ñooñu noonu ñoo nekk tey di tagg Diomaye quoi di bonal Ousmane Sonko man nag dama jàpp ne coow li nga xam ne gars yi ñoo ngi koy wax ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye dama foog ne man problème amoon si quoi Sonko day wax noonu rek pour am lu mu teg ci loxo opposition bi pour ñoom ñu am lu ñu débat quoi bàyyi leen ñu liggéey bàyyi yenn wax yu ñaaw yi nekk ci diggante Ousmane Sonko xuloo nañoo xuloowuñu loolu laa foog Ousmane Sonko loolu la teg quoi stratégie boobu la teg pour gars yi opposant xam nga ñoom amuñu débat amuñu lu ñu wax duñ wax ci réew mi duñ wax ci économie duñ wax ci mbay duñ wax ci dara lu dul xas rek Sonko moo fi def lii Sonko nii Sonko nii amuñu lu ñu wax Sonko ne jegem ñii nii amuñu lu ñu wax xaaral ma jël lii teg ko seen loxo ndax ñoom ñu am lu ñu débat man loolu laa jàpp ne Sonko loolu la doon gérer quoi mais ay dof lañ duñ xalaat quoi yàlla na moom am nag. mais man discours Diomaye bi nga xam ne moom la doon wax démb bi mu nekkee ci opposition bi ak discours tayam bi nii ak discours bi nga xam ne moom lay def léegi nii doy na waar torop doy na waar am na ku la ko wax Diomaye nee na Sénégalais yi bu ñu la toppee benn discours bu foree la si da ngay gëm li nga doon wax dañ koy jëfe wala nga tenir discours bi nga doon discours ba léegi nii mais boo bëggee ñëw bu taw di jéem a changer discours
naan Sénégal yi dañoo xaajoo dañoo war a booloo dañoo war a jubóole affaire yooyu noonu Diomaye fii lu ñuy jubale amu fi ñoom yàlla xam ne ni ñoom jubuñu baaxuñu sàcc nañ xaalisu réew mi ay nit ñu bëri dee nañ Sénégal ngir ñoom léegi loo bëgg Diomaye loo bëgg a def président Diomaye lan nga bëgg a def quoi ñun nag ñoo ngi resté di gëm ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu lañ gëm te loolu lañ mës a gëm ba gis leneen bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf ba ci beneen vidéo